Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. moo tax mu wax ci alquran ne binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamoo soxlawuma ci ñoom ñu andil ma wërsëg wuñ may andil man yàlla soxlawuma ci ñoom ñu jox ma aw ñam ndax lépp a nga fi man te maay borom kàttan gi bi mu leen xamalee ne li tax mu bind ñu mooy ñu jaamu ko nit ñi mel ne dañoo gëlëm mel ne dañ koo laaj buñ la bëggee jaamu nu ñuy def mu ne leen muhammadun rasulullah muhammad a nga ne mooy sama yonent dem leen mu jàngal leen nu ngeen may jaamoo loolee ko borom bi santoon nag def na ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral na ni ñuy jaamoo yàlla ci ay waxam ak ci jëfam mu jubbanti nit ñépp xamal leen lu baax xamal leen safaan ba waaye nag ànd ak loolu lépp nag suñu julliti jamono jii rawatina ci suñu réew mii ñu ci baree bari day du ñëpp waaye ñu ci baree bari won nañ ginnaaw njàngalem diine te joxuñ ko jenn solo joxuñ ko jenn yitte ba yegg sax nga gis nga mën a gis jullit bu góor wala jullit bu jigéen boo xamante ni boo nekkoon kaay won ma nu ñuy jàppe du ko man soo nekkoon nu ñuy sangoo sangu set du ko man soo nekkoon nu ñuy jullee du ko man ràññatlewut diggante farata ya ak sunna ya ak ngëneel ya te loolu luy doy waar lu nekk looloo gën a doy waar te kat nit ñu baax ñépp dañoo mas a soññee ci loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne ba borom xam-xam yey werante kuy julli te xàmmee woo farata yeeg sunna yi luy sab àtte ca jeexital jëne ne xultu man nag maa ngi wax di indi sama tontu ci loolu ca tasawul de sixaar mu ne sunu borom day araamal na ci bépp mukallaf muy jëf jenn jëf te xamut àtteb sariya ba te loolu bu ngeen ma laajee fu ma ko teg ci wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ju wér laa ko teg ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee noon ku réere farataam te nanguwuta laaji ku ko xam ba mu xamal ko nee na kooka ëllëg bis pénc su amee ku muy alag ku koy alag moom moo alag boppam moo tooñ boppam sëriñ bi itam waxaat ci beneen wet ne dem leen jàng faratay jëmm yooyu donte ne ci làkk wi ngeen nàmp ngeen koy jàng muy ci wolof ak séeréer ak pulaar ak bambara donte ne ci làkk yooyu ngeen koy jàng dem leen jàng ko nee na ku deful lii ma la wax nag falaa yelu mën na illaa nafsa ëllëg bis pénc su dee yedd kenn bu mu yedd kudul boppam loolu waxi Sëriñ Tuubaa la te loolu ko dégg xam ne ab tëkkoo la ndax nag wax dëgg yàlla nit ñi li ñuy daj ci seen àdduna bu ñu ko dajoon ci seen diine xam faratee jëmu yooyu waxuñ nga jàng ba géeju ci diine ji waaye dafa am lu munta ñàkk la munta ñàkk mooy nu ñuy jullee nu ñuy laabe nu ñuy woore nu ñuy natte asaka nu ñuy xamee jikko yu baax yi ba mën caa tënku nu ñuy xamee jikko yu bon yi ba mën koo moytandiku waaye jullit boo xamante ni xamul dara ci diineem ji soo ko laajee lenn ci faratee jëmm yooyu xamu ca dara pertement ak rëcc dong la koy andil bis pénc ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na woon ku fent jeneen yàlla judul yàlla mu dëggu mii samp ko ne mooy yàlla te du yàlla ëllëg bis pénc dana xam ne laa ilaha illallah amul benn buur bu ñuy jaamu tam yeyoo jaamu ga te jaamu ga di jëriñ ñàkk jaamu ga di lore ku dul yàlla muy dëgg moomu waaye mu teg ca ne wa man abada allaha bi gayri sunnati rasulillahi fa sa ya'lamu anna muhammadan rasulullah yàlla mu dëgg mii sax itam nag ku ko jàppee ne mooy sa yàlla te mooy yàlla dëgg-dëgg ba noppi nga gannaawal yonente bi alayhi salaatu wasalaam faale woo dara ci sunnaam si lim rëddoo ne nañ ca jaar nanguwoo caa jaar nee na ëllëg bis pénc da nga xam ne muhammad mooy rasulullah mu wax nag ne kon moom sëriñ bi ne bu kenn naagu ba yaakaar ne mënatumaa xam sama faratee jëmm yooyu ndax nee na kat amaana yàlla natt ba nga nekk mag muy góor wala jigéen xamoo woon yooyu waaye nga dabaatal nag wa man tadaaraka allazi qad faata min allaha wa amara al awqaata ku dabaatal la wees woon ci dundam ci ay caaxaan ci ñàkk xam diine mu góor lu ngir xam faratey jëmmam yooyu ba xam ko ànd ku tuub gu sell ak jublu ci yàlla nee na ëllëg fa nit ñu baax ñi yegg dana fa yegg mu teg ci ne haakum nasihati lakum fatarbaxu dunya wa uxra ma qawmin aflahu lii day Sëriñ Tuubaa nee na lii de ak laa biire rek la gu ma leen jox su ngeen ci jàppee
ba jëfe ko da ngeen am bénéfice àdduna ak àllaaxira te ëllëg nit ñu baax ña fu ñu yegg da ngeen fa yegg Sëriñ Tuubaa nag waxoon na ne ku yaakaar àjjana yi sunu borom ji te nanguwoo jaamu yàlla nee na kooku moom mbiram doy na war kon nag ñu xam ne faratay jëm yooyu jëfewu te jàng ko itam ay weer dong la nga xam ko ay weer dong la nga xam ko musal sa bopp ci sawara jàngal ko say jaboot musal leen ci sawara loola nag lu jullit di war di bàyyi xel la kum rawoon na ci góorgóorlu yàlla nañu yàlla boole ca ña nga xam ne dañuy dégg lu baax di ko jéem a jëfe te yàlla nañu yàlla musal si seytaane rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada rabbana ighfir lana warhamna wa anta khayru rahimin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك طول لنا عمرا صحح لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله وافتح لنا كل